يومان اختفى آثاره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوهنا ماتي جرجف بنا بلين نيو زيار لين دار لين وخلين ينجي سنكر بسم الله فضل تغلين سنكر دوغلين سنكر ينجي سنجر جبا gamu gi tabarakallah ngay laaj ni ko dundé moy lolu bok wax nga ni da ngeen fi ñew ci sunu ndigal waaw ndigal lo xamni nak yéne ko sakku sen sen bi mo sakku ñew couvrir gamu par bu dëngël na ci ndigalal ak du sen kilifa mo jokkom ñun ni dafa bëggoon ñëw couvrir dafa bi maa ñu ko xaaral ma demandé la permission ci comité d'organisation bi ma di sotti ak ñoom ba pare bi ma joxe jotee alaaj amul mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi mu ni ma waaw moom di sotti ak comité bi bi koy mën nañ ñëw pour couvrir ndax boobu fekkoon ne sëriñ bi dafa xoone télé yi soxlawul ñuy ñëw moo taxoon ma ni ko woon ngeen xaar pos léegi nag bi ñu joxee autorisation ma jotaat Abdou ne ko léegi kon man ngeen ñëw ci loo xam ne noo ko bokk ndax surtout yow ma si nga xam ni gàmmu gi sama ma ko moom ndax sama Alhaji Rawane Talane moo jur or si jéem mu jur ndey jéem jur la kon sa gàmmu sama Yacine Fatty moo jur ndey ji mu jur la kon yaa moom nga amul yaa ngi nga àndal bokk yi nga àndal it di ay bokk yoo xam ni ñoom seenu bokk ñoom ko doon sax feeñal ci ñu bokk dëkk ca langaar sunu moom tencoo bi langaar fu mu jógee noo ko bokk wa tabarakallahu ngeen ñëw nag ñëw yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf teg jël maam Alhaji Rawane teg suñu kanam nga xam ni moom moo waral lépp ndax moo àndoon si ne xaj maa ngi la delloo taalaan bu ca ndar ñu tàmbalee fa gàmmu gi kii jàng xaaju kaw kii jàng xaaju suuf xawma ku ci jàng kaw xawma ku ci jàng suuf waaye daal noonu lañ ko nettalee ñuy jaamante ba fajar jot kaamel bi jeex ñu tuddee ko gàmmu boobu gàmmu xamul woon kon mbir mu ne day delluwaat fa mu jógee woon ku lu si indiar ñu hélas ni mbir mu ne day delluwaat fa mu jógee woon kon bu ñu ko tàmbalee kaamel tey kenn ku ne mën a def kaamé ci sa kër mën a gàmmu sa kër kon mbir mi dellu na fa mu tàmbali woon fa tabarakallahu li ñu koy dunde mooy ndigal ak taxawaay nun bi ma pap bay ala xalifa sëñ Babacar si radiallahu anhu ba mu wootee ni nañ ñëw tiwaawal ñëpp gàmmoo si fi dafa ne boolee ma ci sama bay radiallahu anhu ak sama ak góor gi Abdou Kane Abdou Hamid Kane bu Kanen ca ñes ca Kaolack bi ñu demee ba 1980 bàyyi alaaj Abdou wootewaat ni na ñëpp ñëw sama pomp alaaj Mouhamed Haouss boobu moo fi nekk comme xalifa mu yebal délégation boo xam ne dañu dem ni ko ban heure ban gisoo ñu war a ñëw mu ne ko xii bu leen ñëw woowuma leen sama taalu bàyyi alaaj Rawane xalaatuma di ko fay di ko xam ba ci toolu taalu ma bàyyi alaaj Mari ndax ñoom ñaar ñoo ko tàmbalee doon mu jox ko ndigal te kenn du ko fa jënd man duma ko dindi samp mu seen xaj maa rek samp ma ko seen xalaat ma ko sax lu dem siyaare tiwaawan bàyyi laaj Abib si moo ngi recevoir kéro mu ni dégg naa ñuy woote ne ñëpp ñëw tiwaawan waaye bu ngeen demee girit yooyu di tàkk ci taalu Alhaji Rawane bu leen ko xeme di ko xam ba ci benn taal bu leen ko fay mukk di ko tàkkal benn taal bu ngeen ko defee fay kon dem leen ngeen dundal ko foofu muy ay ndigal yu sax ba léegi bi lii amee itam yàlla def contexte bi am ñëpp xam ko ñu xawoon tey nag waaye sëriñ bi ñu nañu gàmmu ndax sëriñ waa tiwaawan joxe nañu ndigal ku ne na gàmmu si kër ku ko man dawante gàmmu si kër ndax contexte bi laajul tey daje tiwaaw laajul mbooloo bi daje fi effectivement ñu ngi sant na xarife bi bu baax suñ Babacar si Mansour di ko ñaanal yàlla yërëma di ji ma am ci jaamu yàlla yi yërëm jaamu yàlla yi képp moo tax yërëma di ji ma amoon ba ni yàlla ixfir li umati war ambi umati wa sallahu wa burun arabi yàlla yërëma di jooju mooy daw ci moom mu gis ni daje gi mën na yokk feebar bi mën na ko sabab ci ñoo xam ne moom nañ ci mucc
waaye daje ko mën na leen mën na motiver ba ñu am ko. Te bu boobaa wax dëgg yàlla moom bu kaf maa ngi fonk muy defe ne loolu mën na ko fonk muy sukkandiku yi ci ay ndigal yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo xam loolu te yàlla ne fas alu ala zikri in kuntum la taalamoon mu sukkandiku ci sukkandiku ci ni ñooñu ñoo xam lan ma fe mooy feebar bi ñoo xam nu ñu koy dawandikoo ñoo xam nu ñu koy moytoo te wax nañ ne ko kon li ñu koy moytoo mooy soreyoo bu kenn daje jël masque di teyal xa say loxo waaw te toog si kër waaw télé yi ak réseaux sociaux yi yëpp resté chez vous lay resté chez vous kon nag comme resté chez vous moom itam mu jël resté chez vous boobu mettre ko ci population yëpp mu généraliser ko ni moom tuwaa wax gi nga xam ne dañu fa daan daje si léegi resté chez vous.